nañ ko jàng al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun tey moom laajuma gémmiñ waaye cër yi ci des laay laaj lu mat a bàyyi xel la loxo bi nga xam ne danga ko doon nuyoo di ger ki ngay ger loxo bi day wax bis ba wax heure ba wax at ma ak barab ba ni ngay xoole sa téléphone xam ki la woowoon bis sàngam la ci heure sàngam ci numéro sàngam dañuy dem ba fi ni la ñu xam dëkk ba mu la doon waaye subhanahu wa taala wa ma kuntum tastatiruna ba ngeen di def lii ngeen def nëbbuwu leen ci woon ñi ngeen ko seqaloon ñëpp xam nañ ko xëy nañ xëy gis ngeen yor loo xam ne xamu leen fu ñu ko jëlee wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'akum wala absarakum wala juludukum walakin zanantum anna allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun kon nañ dellu si waat xel yi te xam ne màdda day jeex rek kenn du faatu ci bàmmeel ñu ne ko ñaata nga fi bàyyi lan moo doonoon sa fonction lan moo doonoon sa lu ñu lay fay par weer sa retraite ñaata la woon kenn du ko laaj ci bàmmeel la ñuy laaj ci bàmmeel nag te ñëpp fa lañ jëm lu ñu yeex moo mat a waajal tontoom te jàngalekat yu jëkk yi daan nañu wax ne lépp loo xam ne boo ko dugalee ci sa biir bët du sa xaj rek bul ko jéem a dugal ci bàmmeel xam nañ ne bët fépp suuf sax nit mënu koo xoolaale te dindiwu ko yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin